Salam alaikum, maa ngi ziar ñëpp di bëggé ñëpp. Waaw, les patriotes, maa ngi ziar di ziar sénégalais yi di ziar ñëpp di wax né yeen ngi def cagnotte hein pour blindage, pour auto blindé président sonko. Alors, bay lan xel gouvernement bi ko sikhal quoi. Ba duñ baye tan. Ñu bëtt personnel. Ba lan dajalé seen xaliss yu bari, dem jëndi seen auto ay millions yu cher. Ñu doogu ci port bi ñom ñu bloqué ko ci port bi. Té dañ ko tek fenn, té yoy safulé. Amuñu kessa ay dara. Légui nak dafa am sax nak lo xam dafa am muy ay doomu sénégal yo xam dañu jangi wol ñu sénégal bi ci liggéey ci walu blindage vidéo bi ngeen di gis à côté bi di nañ koy gis vidéo bi ni nak ki moy moy sunu blindage fi la nekk ci dëkk fi la nekk sénégal auto président sonko bi ngeen di jël jox ko mu dem ak mom garage ngeen jox ko xaaliss mu défar leen ko défar ko blindé def parce que professionnel xarañ na ci ko jang bu moko fu nekk la def ci auto alors lolu da la leen wax pour ngeen fexé ngeen contacté ci ni defal leen bay daj bo xamanteni kenn do leen ci seen xaliss def ko ci auto ak lañ koy téy ci porte di leen tarel donc bay leen xel lolu parce que fiñ toll ni comme fa toll fo xamanteni il faut faire très attention ci yeen mënu leen duggal auto président sonko fi état bi duñ ko xam gouvernement bi duñ ko xam tolo dafa sax wourul sax li dafa sax wourul li xamni directement auto bi ci président sonko la jëm mu jaar ci porte bi lolu dafa wourutul sax donc maay ni bëggé di leen ziar bay leen xel sama waaj xol leen bu baaxa baax ci moy vidéo ki moy sunu blindage entreprise la bu mu yor fii di defar ay blindé yu wóor yu mucc ay